diriger moom moo war a cadrer ñaari combat yooyu war na ne war na ko moom war na yee waa Parcelles waa yee ko moom si boppam moom Tapha Mbeur moom athlète bi war na ko yee ñaari combat yi nii rek war naa mën a tax mu xam ne mënul Diop de mooy digganteem ak Mor Kanga ak digganteem ak Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor lu ko Diop de def daa fermé jàpp benn loxo bi mais gaucham la utiliser ses mains droites kii jàpp ba mu dëgër dóor ko ba mu gor Tapha Mbeur lu mu def si coin bi la nekk di bëre di ko chercher di xeex di bëre ba daan ko digganteem ak Mor Kankang nan la demee Mor Kankang li mu daj si combat am digganteem ak Diop de dootu ko ñettalee ci combat bu gën a métti si combat yi si la bokk mais booy bi jàmbaar la ku ko bëgg a daan da ngay ñime jam-jam bi waaw loolu de laa wax. tegal sa baaram ko ñu jëm ci nga xam ne mooy daj dëpp. kan ak kan. dama bëgg ñu ñëw tuuti rebondir ci li fi xew ci diggante Siteu ak Balla Gaye ñu jékki-jékki ñu gis ñu ne Siteu di bëri ba tey xelu sénégalais yi ñii ñu ngi naan wàcc waa Alburax dañuy teg stratégie tey bu Siteu ak Balla Gaye bëriwul lan moo ci war a fekk li nga xam ne mooy suñu CNG. waaw lan moo ko ciy fekk dara du ko ci fekk parce que xamulu la lii c'est international dama naan taskatu xabaar yi dañuy jege bu baax formation bu amatee fii parce que ñun man maa fekkee la bakkan lay laaj maa nga fa woon organisation bi ba mu ñëwee ba ma defee sama premier degré ba pare formation maa ngi woon si biir mais dañu ne affaire bi c'est international nekkul loo xamante ne nii CNG bi wala affaire yooyu pacte la bu ñu signé rek te it ciblé la ñu bëri dañu foog ne dañuy jég saay nag waaye Siteu kenn fañu ko organisation bi. mais damay wax ne sénégalais yi lii ko dal nii daloon na ci diggante général Malika ba mu amoon fi problème ak fédération boobu te ba général pour wax sénégalais rek nguuru Bira Sène la woon. pour wax sénégalais yi ñu comprendre li dal Siteu daloon na général Malika dañ ko forcer ba waa CNG yóbbu ko. non man li ma bëgg mooy nañ kaccat kii Malick Ngom si mbir mi. man ba ma koy def kan moo toogoon Bira Sène moo toogoon ak organisation bi. ak président bi doon wax keroog. yaa ngi dégg ñu wax lépp non li ma lay wax sax biir salle bi la ñu wax lu ñuy wax ba pare ñu ne affaire bi ciblé la ñoom ñooy xool ku leen neex combat bu leen ñëw nañ si général ñëw nañ si kii général Malika ak kii Jam Thierry def ko fi te déggoo problème ñëw nañ fi si diggante Modou Lo ak Siteu si Siteu nga déggee problème ñëwaat nañ def ko si diggante ak kii nga xam mooy Sa Thiès ak Zarko te xaaral ma wax la ba xam nga ne sportif boo gis bu àndut ak discipline talent caché lay jur talent caché nag mooy Siteu parce que xam lu tax moom Siteu moo waroon am benn compréhension bi ñëw def affaire bi moo xam ni mu koy defee mais na ko defee mais nañ changé méthode bi ñu koy defee tamit bi ñu koy defee mooy mbëri bu tekkee ngeen saga mënu ko mais nañ yebal kenn mu ànd ak moom bu tekkee ngeen bam ñu jël ko bu fekkee loolu mën na nekk wala ñu xoolaat beneen kii mais en tout cas moom def moom force la julli reer la ak reer julli benn waru caa raw. mais pour ñu sauver bés bi ba tey xelu sénégalais yi am na lu ci am. bés bu ñu ko sauver lépp lu ñu teg ñun sport waxuma kii de sport la buy am fii muy basket lépp buñ ñu si sanctionné nañ nangu ne ñun ñoo ko def bu fekkee ne Siteu su bëree jàmm am duñ ak kenn na bëre moo ñu gënal fuuf combat boobu daan mais bu fekkee ne da cay am nañ ko aj parce que xam nga lu tax nekkul moom kese mooy takk ngeen fii benn nen la dañ koy toj rek ñu kii ko ñu may nees ko ku am mburu cap mais pas benn nit kese mooy yàlla mbir bi nag waaye wax dëgg fa yàlla daa def erreur mais daa def erreur nee naa le sport discipline lañ ko tuddee discipline bu fa amul talent caché lay jur te talent caché bi mooy lii nii dëgg gu wér waaw loolu de laa ci am lu ma loolu nga am loo ci wax Liss Ndiago ak ki nga xam ne mooy Ada Fass ñu gis Ada Fass combat bi dina ci teg Liss Ndiago di pour Ada Fass na mu mënee woon sax da koo xaw a nëbb waaw xam nga combat boobu dàq bëri daa am ak dàq daan Ada mën de daa neexut a dégg de moo mën de ay neexut a dégg nag wax dëgg fa yàlla lii sa dàq bëri mais Ada dàq daan te instant yi fi mu toll nii doole yi ma gis laahi doole Ada Fass daf ma dépassé Ada Fass ngir yàlla na gëm làmb coach la wax nii na gëm làmb richesse la na gëm làmb parce que xam lu tax li mu entraîné yàggul ma gis avant bravo Ada Fass gis Ada Fass ni mu mel li muy dégager si athlète li athlète war a am loolu daf may neex non loolu daf may neex Liss Ndiago nag peut-être jël na benn poids boo xamante ne nii waru ko woon jël ci combat non poids boobu du garaaw man nañ ma wax lu la neex mais poids boobu du yoon parce que xam nga day discuter benn combat bu métti boo xamante ne tey jii daf cee waroon moom dafa ci waroon vif mais peut-être tamit parce que dañ ne puissance égale poids du corps xaw ma vitesse plus poids du corps peut-être attan na vitesse boobu noonu poids bi mu yor mais bu ko attanul da koy andi jafe-jafe parce que saa yu bëree lu war a mat 3 minutes rek day sonn te Liss Ndiago dañ ko xamoon ci déplacé ak jam kon bu yéexee du mën déplacé jam te Ada Fass day mbër boo xamante ne
li muy mënee bëree pour nga duma ko yombul Ada Fass gisagoo ko duma à part Zarko te Zarko dumawu ko dañoo wuure kon Ada Fass su ko ñu du koo xam dañ ko xanaa on le fou waaw moo on le fou te moo on le fou ba mu fa jógee ba léegi kenn dumawaatu ko moo on le fou ba mu ci jógee ba léegi kenn dumawaatu ko xale la sax waaw peut-être waaw xale la mais boobu màgg na si diggante bi léegi dem na jàngi ji ko parce que lamb lépp lu la dal boo amee jom waratu laa dal wala waratu laa gaaw a dal en tout cas daal combat bu neex la le 19 Liss Ndiago bu corrigé Zos yaakaar ñëpp tegoon ko ci ki nga xam ne mooy mbërum Fass bi Lac Rose mu ñëwaat defaat benn stratégie la bëree si ñaari combat yëpp diggante Liss Ndiago jamono ji yëpp stratégie lay bëree digganteem ak kii Naaru Soxaas digganteem ak Zos digganteem ak Lac Rose yëpp stratégie lay def dox si wetu kii di nga topp ko dugg si champ parce que déplacement moo baax mu xool la jam la droite bu dee gauche bu la fa fekkee da lay écrasé mais dama ne Ada Fass xoolal ñun daanee rek ñu mujjee daan ñëpp da leen jàpp daal déggee ne Ada Fass moo mën da nga ne ma dëgg du taxaw ne ma Ada Fass moo mën ba pare te Ada Fass du jël coup. Ada Fass buñ ma laajoon seconde franc dama naan Ada Fass parce que xam nga lu tax waaw mook franc benn la ñoo bokk lu ñuy bëree ñoom buñ la jàppee balaa lamb ji jeex da ngaa tëdd rek dañoo am téye te dañoo mën a bëree te Ada mën na laa téye fii nii maanaam ci biir benn rond bi daan la ci te Liss Ndiago pour mu daan la day argumenté day teg 1 2 3 soog la daan ci biir bëre jamono ji nag gëj ñu ko gis mu bëree dóore lañ gis muy def nee na dafa soxor mais est ce que mën na duma Ada foofu moo ko lu may bett ci lamb lay doon mais tekk Ada Fass lu mu lay mais tekk bi day wane ne dafa am lu mu bëgg rek su ma yoroon sama xaalis si Ada Fass saa koy teg dégg ko xanaa la ma la wax te Ada Fass tamit bu jéemee demee na moom tamit bu mu demee naan dama ñëw duma si Liss de maa ngi dégg mu ne da koy duma su ko duma bu ko wooyee si xeex nii mun naa jël coup bi de parce que gauche boobu noonu moom wax dëgg fa yàlla daf koo may moom gauche boobu moom fu mu la dalee moom Siteu seen gauche fu mu leen dalee rek nga bundu tijjee nga yàqu yaxeet kay Ada Fass moo mën tey moo mën suba loolu laay damay tegaat sama baaxam foofu man nag daa am combat boo xam ne mooy sama combat moom laa la doon woowee sànq sax muy combat Franc Ndiago ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène démb Eumeu Sène dafa def sortie bu garaaw sortie bi ñëpp di ko wax tey bi ñëpp xëyee sortie Eumeu Sène bi la ñuy waaw combat bu neex la combat boobu Pikine Parcelles la waat derby la donte sax léegi Yëmbal ak Parcelles la moo gën a doon derby mais bii derby la Eumeu Sène su daanoo Franc li mu waxoon day dëggal góor maa mën góor bi tax ngeen Pikine maa ko mën force kenn mënu ko parce que Eumeu Sène ku daan Ama Baldé daan kii Boy Niang ca des Boy Niang kay am na problème moom Boy Niang moo ca des te xaaral ma wax la gis nga Eumeu Sène stratégie da ko mën a bëree maanaam dafa mën a bëree moom dafa mën a bëree combat tey ngàddee te dama naan mag du dàqe day kocc moom Eumeu Sène nee na moo ëpp doole Franc boobu moo ko de doole xale démb de tamit da ko dékk micro mu ne ko ñëpp dañ na may mag waaye maa ko ëpp doole fuuf maa ko dàq bëri maa ko gën a bat ñetti mbir la wax bi dama ne màggatub lëndëm ku ko dajul ku ne moom mu daj boppam bu ko neexee mu taxaw ne moo ëpp doole mais ñun ñi yor xel xam nañ ne mun te ëpp doole doole xale ak doole mag du benn nee naa la gone day dàqe mag day koj Eumeu Sène day nax boppam day koj laa wax contre Sa Thiès soo gis contre Sa Thiès xam nga la moo lay woon koj bi ma lay wax lu mu def daa lancé ay coup fexe bu kii jël laaw góosam mu daw takk ba mu ko takkee daanu ko jigéewoo tegalu ko siis ba mu ko tegalee siis Sa Thiès résisté wul ba mu résisté dafa rogantiwaat ba mu dëgër mu soog koo def lu mu ko bëgg a def te ba mu koy def sa gisoo jël bi xaw tout des ñu njaax kon da lay wan ne doole bu ñuy wax dëgg pur bi war a jàkkaarloo ak Eumeu Sène bi war a jàkkaarloo ak Franc wax dëgg fa yàlla moom gisaguma ko si moom Franc bu ma rombee sax day xeeñ doole non Franc dafa am doole état rek ko ëpp doole mais mu ngi discuter combat bu métti ku ko wax ne yaa mën Eumeu Sène da koy nax déggoo lu ma la wax Eumeu Sène dafa mën combat tey nga dee te stratégie de combat teg ko boo ko tegee da ngay xam ne Eumeu Sène kenn rawu ko Eumeu Sène day toog jàngat sa combat jàngat ni mu war a bëree ak yow te bés bu ko defee day am dara te Franc day remise kii remise nag kii laaw moo ko sonal te Eumeu Sène day laaw. waaw dama gis Franc ci Leewtoo bi yow Franc combat am yëpp du dóor. day remise boo ko dóoree day ñëw xaru fekk ci la. kii remise moo sonal kii laaw moo sonal kii remise. boo koy dóor muy fay man déedéet du loolu kii laaw saa yi laaw te Eumeu Sène la plupart bu laawee gauche droite du taxaw fi mu laawee. loolay différence ak Sa Thiès Sa Thiès fi muy laawee lay taxawee moo tax saa yu laawee bu rëccee sax ñu tax ko parce que fi muy laawee lay taxawee mais Eumeu Sène fi muy laawee du fa taxawee day laaw ba pare dox gauche wala mu dox droite te boo jëlee laaw mu yàq sa combat
te Franc bés bu ko Eumeu Sène maîtriser tuuti Eumeu Sène ko mën ba jàpp bu dëgër gaaw def li muy def gars yi na ko def mu gaaw de mais bu duré combat bi bu duré Eumeu Sène mën na ko daan jël boobu dama gis Franc ak Reug Reug dañoo xaw a bokk ni ñuy bëri buñu benn la ñuy bëri buñu jàpp du bëri Reug Reug ak Franc bu ñu bëri woon arène foo rombati Franc fu Reug Reug rombati Franc da koy tóojal bëri duñ benn si biir arène ak kii Franc leneen la si biir arène Franc képp ku ko daan mbapat boo ñëwee arène mu mbugal la yow looy bëgg wax naka Franc bés bu daanee Eumeu Sène wala am problème man maa la wax lii bés bu daanee Eumeu Sène kan nga ko fiy tegale de non du question de loolu Franc dafa am bëri buy jeex Franc buñ ne xaas bu la xasee dóor ba pare lu muy def da lay naax benn loxo la lay naaxee ñaar mooy am da lay yokk si kanam bu la yokkee si kanam du la bàyyi de da lay bàyyi booy jéem a mbot da lay pëtëxal ba pare yokk loxom ci kaw ñaar mooy am sa loxo mooy romb mu kat 4 appuis wala mu daw wër la ndomb léegi nag loolu pour mu def ko Eumeu Sène du yomb parce que Eumeu Sène day déplacé wu te Eumeu Sène saa yu dóoree laaw pour nga kii ko naax ko du yomb te Eumeu Sène naax kat la dangaa neex a waxtaan da ngaa fàtte loolu non di garaaw man damay technique laay wax man xaw ma gàllaaj technique rek boo bii ba suba bu la nee ñoon lamb ngay wax lamb laay wax mais nag bàyyi ma teg foofu baaraam bi rek ba beneen bu ma wax loolu ëpp daam ñu may xaar mais Franc bu dugg si lamb ñëw def jéego yooyu muy def Franc ba lamb ji jeex bu dugg see 3 heures ba lamb ji jeex Franc du jóg du def dara day jóg def nii dégg naa mbër boo xam ne du taxaw kenn du ko jàpp si gàllaaj non non bañ a jàpp gars yi dañ koy jàpp si gàllaaj kay amul bi ñu jàpp si gàllaaj xëy na nag mbëru mbapat la te Franc dafa am lu kenn amul mooy lan mbëru mbapat nga ànd ak moom mu dem làmb ja nga ñàkk ànd ak moom day dem làmb kon miin na supporter topp ko ak ñu bañ ko topp loolu moom di jëndiwu ci dara parce que xam lu tax dafa miin dem te kenn du ko topp moo waral bu ñëwoon fii bu fekkoon c'est stade 2 personnes nga duy stade bi am fees teewul li mu bëgg a def da koy def te yi muy def nii gars yi xam naa nag dañ ko jéem a naan dañ ko xool ay antidopage ba xam kii ni muy sawaree affaire yooyu mais nañ ko def du garaaw mais xale la mais Franc du defee Franc man maa ko mag loolu moom Franc man maa ko mag man mii di wax maa ko mag xam naa ne parce que man mbapat naa biir parcelle takk naa ngeen moom mbapat fa mais man maa mag Franc kon xam nga te man du ma mag kon xam nga ne kon Franc booy la. Franc 93 la. 93 jëm yooyu noonu la. kon 93 la. waaye Franc du doppeewu. waaw voilà li muy def nii da koo mën xale la. da koo mën nii lay def li mais ay bés bu déggee jaar nii Eumeu Sène tagg jaar ne barke borom Tuubaa di ko gis bu garaaw te Eumeu Sène dafa mën bis Franc dafa mën bis. mais Eumeu Sène démb nee na Franc da koo appal 30 secondes te nee na moom du ñu mbër mu ñuy jàppal 30 secondes te nee na bu 30 secondes yi muy wax. nee na bii lay xam ku nekk fàttali la. Franc 30 secondes lay wax. waaw Franc te mooy yokkaat tuuti rek parce que Eumeu Sène dafa mën bëree stratégie de te Eumeu fi muy dóoree du fa taxawee pour nga jàpp ko du xam nga sax ñee dañuy dóor taxaw moo tax nga jàpp leen. mais Eumeu Sène fi muy dóoree du fa taxawee te Eumeu Sène du bëree ak adversaire boo xamante ne nii dafa am doole wala dafa mën a bëree te wàññiwu la foog nga jël gauche droite am bi mépp bi dóor gauche droite ba mu xam ne jël nga kuwam foofu nag soxla na jàppante te ñoom ñaar ñëpp dañuy dëbbante naa Eumeu Sène bu naaj différence su Eumeu Sène ak Franc seen bëree lan la Franc si ay loxo rek lay bëree tànk li mu ciy bëree bëriwul te Eumeu Sène lay bëree si loxo di bëri si tànk Eumeu Sène bu jël coup Eumeu Sène bu jël coup loolu mooy combat bi day gaaw a jeex ay jël coup Eumeu Sène jël coup Eumeu Sène bu mu jël kii dégg remise Franc yi bu mu ko jëlee bu ko jëlee day naa ni meew de lu leer laa la wax Franc bi dafa bëri doole de Eumeu Sène daal boo bëggee dégg-dégg stratégie la war a bëree combat bi Franc mooy bëre na Franc diriger Eumeu bu mu mës a diriger combat bi bàyyi Franc mu diriger ñeen ko combat bi mais Jacob tey dafa génn def sorte bu garaaw mais na ku xaw a chargé Eumeu Sène bëgg koo yan affaire yi waaw mais foofu la lamb ji toll ku nekk na chargé sa kii rek ku nekk na chargé sa athlète nee na dafa ne Jacob dama dégg mu ne ko yaa ñu waxoon ne ko Eumeu Sène Modou Lo bu njëkkee woon ci yow du jaar ci bu njëkkoon bu doon dafa njëkk ci moom du jaar feneen biir Pikine waaw nee na ko est-ce que moom tamit loolu lay xaaraat ci combat bi nee na ñoom jooy nañu sëngéem nañu te dañoo bëgg Eumeu Sène est-ce que nekkul pression boobu ñuy teg Eumeu Sène mais Eumeu Sène du koy ànd ak pression déedéet Eumeu Sène du koy ànd ak pression te dafa mën combat tey ngeen dee Eumeu dañ koy dóor yooyu bëgg a dee mais dóor yooyu nag doonatul Eumeu boobu doonatul Eumeu bii dóor yooyu moom dootu ko attanati rawatina Franc mi nga xamante ne ay dóoreem kenn xamul remise am moom mooy koo xamante ne fraction de seconde mën na la cee dóor 4 à 5 remise mais est-ce que dina dal Eumeu Sène ndax nee naa la kii laaw moom moo mën kii remise si biir xeex waaw Franc nag moom kenn daa xamul lu mu doon tëf kenn xamul lu mu doon xaw ma njaago bosara la xaw ma njaago këla kis la kenn xamul njaago la ndaanaan dafa mën a bëri pire nee naa la képp ku ko daan ba pat na ko góorgóorlu rek te muñ te xam ne mënoo ko daan arène bés bu jàppante woon na ko dëgg arène
ngeen weddi Reug Reug complètement lii kay maa la ko. balaa ngaa dem ci Reug Reug boobu dinaa dugg fee na balaa ñoo jeexal Reug Reug mu dugal fii médical ñu gis ko muy entraîné solo. waaye xoolal gis nga làmb ji buñ ko yàq Reug Reug na ñëw accomplir kii yow tâche bi mu fi bàyyi kon boog wala kii bi mu fi jël combat bi mu fi jël dafa nekk si kii wu jàmm contrat wu jàmm na ñëw accomplir ko mu jeex parce que gis nga làmb ku ko bëggatul da ngay dem parce que Reug Reug